bu dee bëgg nga am ay pièces yu bëri ba nga am 2025 pièces egg nga si vidéo bu baax. Salam gars yi, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super bien gars yi tey dañu ñëw si vidéo bi tey bi nag dama leen wan ni ñu amee 2025 pièces gratuitement gars yi. Donc gaaw leen gaaw, même bu dee mise à jour nga wala dugg ko UFO wala da nga ko supprimer dem nga télécharger wax ko ndax voilà vidéo bi ma lay wan nii dina permettre nga jéem a am voilà 2025 pièces. Donc avant ñu continuer vidéo bi seetaanal vidéo ba mu jeex tag nga suivre lépp étape par étape. Après voilà aimer vidéo yu partagé ndax yeneen sénégalais mën a jot sama vidéo chaîne bi gën a mën a yokkee tout voilà. Mais leneen lu important aussi mooy bu dee ko bees ni si chaîne bi voilà ma def nga abonné wu nga activer cloche de notification xam ne vidéo bu génn nga bokk ci ñi koy njëkk seetaan ndax am na ay vidéo yu important yu am solo yu waaj ñëw si chaîne bi. Donc aimer partager nga abonné wu bu dee ko yàgg nga chaîne bi yàgg suivre samay vidéo xam nga ne vidéo yu important lay def. Donc abonné wu looy xaaral ba léegi abonné wu. Donc gars yi mën nañ def en fait boo xoolee fii xaar leen voilà ok gis ngeen campagne de vote la une semaine lay durer nag gars yi une semaine. Donc gaaw ngeen dem gis ngeen campagne de vote. Le thème vidéo mooy comme ça un poste rêvé dans la vie da ngeen di voté jéem am programme benn programme technique de plus 50 000 utilisateurs. C'est-à-dire yow boo bëggee bokk ci 50 000 utilisateurs yoo xam te ne waa UFO da leen di tànn au hasard waa UFO au hasard la ñuy tànn ci 50 000 yooyu noonu. Mais chance bi bëriwul nag ci football bi yëpp au hasard dañuy tànn 50 000 utilisateurs 50 000 ñoo xam ne dañuy utiliser voilà football. Donc bu dee yow ku muus nga wala nga kii demal bu dee am nga compte yu bëri jëlal compte yëpp dugal nga voté espérer tuuti au moins voilà. Poste de rêve dañuy jël benn poste boo xam ne voilà nga jël poste de rêve. Ok point non defal ni poste de rêve man ah point laa xam bàyyi ma mais nit def point day bëri trop tamit bàyyi ma def góolu boo defee doo leen may benn point d'entraînement. Léegi nag après ngay patienter après bi su jeexee dañuy tànn si biir 50 000 utilisateurs boo bëggee yokk say chance nag jëlee sa compte yu bëri nga tànn poste yu bëri compte bu nekk nga tànn benn poste voilà nga daal dugal nga jéem am 2025 pièces. Loolu bëri na de gars yi am pack yu ba temps seen pack yu garaaw yi ñu am nii surtout pack hasard bii nii non ñaan leen gaaw ngeen bokk si ñi ñuy tànn gars yi. Donc bu leen fàtte aimer vidéo partage et surtout ngeen abonné wu c'est important gars yi.